noo ngi sant yàlla mi nga xam ne bët yi ak gis-gis yi lott nañ ci dab dëgg-dëgg ak màggam waaye xol yi ak yëg-yëg yi lott nañ ci daj dëgg-dëgg ak màggam bët yi ak gis-gis yi lott nañ ci xam fan la ay leeram di fekk mooy aji kawe ji di aji màgg ji di aji xereñ ji di aji xam ji di aji tedd ji di aji yërëme ji mooy buur bi nga xam ne moo bind ay jaamam te rafetal ay bindinam waaye bind doomu aadama ci gën jaa mat jiw bind waaye gën jaa rafet jiw bindin mu def woote ci yoonu yàlla ak soññee ca ak laabiire ca mu def ko mu bokk ci gën jaa mat ji jaamu yàlla gën jaa mat ji jaamu yàlla gën a doon li gën a yitteel nit ñi ci seen diine yàlla nag julli ak sëlma nekk ci moom moo ki ñooyam ak i saxaabam ak mbooleem ay soxnaam ak ay sëtam mbokk yi ñu ngi tiim benn ayab alquran boo xam ne moom la ñu bëgg fàttalante ci suratul kahf suñ borom wax yonent yàlla muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi ne ko qul waxal jaami yàlla yi ne leen hal nunabbi'ukum bil axsarina a'mala ndax duma leen xabaar yéen nit ñi ana ñan ci àdduna ñoo gën a perte ay jëf mu ne ñi gën a perte ay jëf ci àdduna nga xam ne la ñuy jëf la muy rëy rëy ci bëti nit ñi la muy taaru taaru ci bëti nit ñi la ñuy jëf tudde ko lu baax la ko nit ñi di waxtaane ak luñ koy naw naw suñ borom nee na alladina dalla saayuhum fi lxayaati dunya wa hum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sun'a nee na mooy nit ñoo xam ne seeni jëf sànku na fii ci àdduna te day sànku alaxira te boo leen séenee ñuy jëf kat ñoom dañuy jot ne ñoo gën a màgg nit ñi ay jëf ñoo gën a rafet nit ñi ay jëf ñoo gën a baax nit ñi ay jëf ndax jëf moom bu fekkee ne kiy jëf génne na bëtub yàlla ci jëf ji ak cantoog yàlla ak ngërëmal yàlla ci biir jëfam kooka jëfam jooje jëf ju sànku la te li ëpp ci nit ñi wala boog lu bari ci ñoom amaana sax léeg-léeg ay borom yi man la ñu doon ndax jëf yu rëy yi ñi am man yu rëy yi rek ko koy def waaye ñi ëpp ci ñoom ñi jëfit taggug nit ñi bàkkug nit ñi kañug nit ñi sant gañ leen tee sant joobe gañ leen di joobe waxtaane gañ leen di waxtaane seen tur siiw ga muy siiw ak wër ga muy wër àdduna moo leen gënal yàlla sant leen moo leen gënal yàlla gërëm leen moo leen gënal yàlla fay leen ndax kiy jëf waxtu woo xamee ne li muy jëf dafa am pas-pasu ñi muy nit ñëpp jàkkaarloog jëf ji ngir mën a xam ne moom nit ku rëy la waaye sant ko ca jëf joojee kañ ko ca bàkk ko ca kooko bëggatul yàlla sant ko bëggatul yàlla gërëm ko bëggatul yàlla kañ ko bëggatul yàlla bàkk ko ndax li nit di jëf te di ko won yàlla di ci sàkku ngërëmam la gën ca jëf ja mooy mu nëbb ko nga xam ne day mucc ci ngistal nettali naa ko fii ay jamono koo xam ne dañ ko jox palaat jàkk ndax borom man-man la dañoo bëgg barab sàngam nga tabaxal ñu fa jàkk moo ab ingénieur am ne ko demal nga xoolal ma terrain boobu ñu wax ne dañ fa bëgg a def jàkk ba ingénieur ba demee xool béréb ba dafa ñëw ne ko waaw gis naa ko waaye dafa xaw a roqi waaw tabaxal yàlla ab néeg ruqe gi ak fes ga ne dangaaral nekk ci lieu de fréquentation boo xam ne ku fa romb gis ko ban solo la ci am bu fekkee ne yàlla ngay jëfal nga xam ne jëmm joojee loolu noonu la ko bàyyee parce que ingénieur am bi nga xam ne moom moo yor ay liggéeyam moo ne ko fa nga bëgg a def loo jàkk ji dafa roqe mooy boo ko fa defee nit ñi duñ ko gis parce que moom xam na ne jàkka yi meeg yu baax yi muy tudd yu baax te di ko def
moom xam na ne defu ko ngir yàlla loolaa tax mu ñëw ne ko foofu dafa roqe. subhanallah, la ilaha illallah. kaay tabaxal fii yàlla ab néeg ñu ne feeñu ko feeñu ko bëgg a tabax loolu dafa roqe. mooy buñ amoon fu fés foo xam ne ku fa romb ñu ne diw fi tabax jàkk ji dana ko nangoo tabax, waaye comme daa roqe nit ñi duñ ko gis rek moom jëralu ko nga xam ne noonu la ko bàyyee. benn commerçant yëg ko wax jooju rëy ci moom lool mu financé jàkka ji ñu tabax ko ba mu yàgg te tegu fa tànkam nit ñi di ci julli kookaay jëf te yàlla tax. waaye ingénieur bi ne la fee ñu la bëgg a tabax loo jàkk dafa roqe, dafa xam ne li ngay def da nga bëgg nit ñi di ko gis na moo ci gisub yàlla rek. waaye bëtub yàlla bii nga xam ne moom alaamul guyub la, fu mbir nekk lu mu ruqe bëtu borom bi tabaraka wa taala ma ngi cay tege. kooku moom ku koy jëfal tabax jàkka mu roqe ak mu fës ñoo ci yem kepp. mbokk yi dëkk bi li fi xew ñun ñëpp ñoo ko gisandoo. damaa am naqaru xol bari woon yu ni mel de suba ci déggati. dama ne li ñu may yónnee ci ay vidéo kenn xamul luñ toll, waaye nit ñi ma koy yónnee nañu xam ne li ñuy gis mu di leen metti ni ñu koy gisee noonu laa koy gisee, parce que mi ngi ci réseaux sociaux yi. waaye lu ci nit man, parce que bari na lu may taxaw fii ci kaw minbar gis ci yoon wi lu jaaruwul mbaa ma gis ci dëkk bi lu jaaruwul ma dénoncé ko ba ma noppee dañ may saaga. waaw dañ ma ciy saaga, xas ma ci, wax ma ci lu nekk, te léeg-léeg sax ay kilifa yu mbooloo jiite ñoo koy def. maanaam ñooy yëkkati kàddu yu ñaaw di ko teg ci sama kaw parce que li may dénoncé ci yoon wi gënalu leen. li may wax ni lii bokkut ak njàngaleem Cheikhul Khadim gënalu leen. kon loolu boo koy xool dañ mel ni léeg-léeg da ci am nit ñoo xam ne ni yëf yi di doxe noonu lañ ko bëggee, noonu la neex. man yoru may taalibe bàyyi luñ may tool nanguma ay hadiya. gis nga yoonu Cheikhul Khadim bi li ma ci boole samay maam la, ñoom laa fekk ñu ànd ak ku baax ki ñuy wéttalante ci yoonu yàlla. sama waajur judd ci ñu jàngal ma njàngalem Cheikhul Khadim ba nag mu wëlbati ko di ko jàngalewaat. kon dama fiir ci yoon wi, fiir ci Cheikhul Khadim ba waxtu wu nekk bu ma gisee aw nit di jëf ci aw yoonam loo xam ne bokkut ak lim jàngale, bokkut ak lam doon jëf. ku ne xam na ne it lii ñuy jëf bokkut ak lam doon jàngal mag ñi mu àndaloon. la ma ci war comme man damaa ne ci yoon wi di jàngale njàngaleem Cheikhul Khadim, la ma ci war mooy dénoncer wane ni lii nit ñi di def kat bokkut ak la Cheikhul Khadim doon dund, bokkut ak la mag ñi àndoon ak moom doon dund. waaye boo ko waxee ba noppi kàddu gu ñaaw bu nekk mën nga ko caa dégg. ñey jëf-jëf joojee moom kenn du dégg ñu wax leen dara. man nag damay faral di wax ni kiy jëf ab safaan ci yoon wi te nëbbu ci dara toog ci kanam écran di ko wax bu noppee dugal ko ci réseaux sociaux yi àdduna sépp di ko seetaan, gis nga kooke jëfam joojee buñ demee ba di ko dénoncer waruñ caa wut demi mesure. moom ku sañ a toog ne Serigne Touba mooy yàlla, moo bind asamaan ak suuf, moo bind jaam yi, wax ko ci réseaux sociaux yi mu tasaaroo àdduna sépp di ko seetaan, te réew mi du murid yi rekk fa ko dëkke ñëpp di ko gis. loola buñ demee bari ci wax ki wax ji la wax ji di rëy rëy nañ ko dut baaraam, ba noppi la mu wax nañ ci jaar. moom li muy wax da koo fësal mu leer nañ ñu war koo dénoncer di ko junj. danaa la gis nga nag ñeneen ci yoon itam lu leen neex def ba noppi di ko defee ci turu Cheikhul Khadim li fi ak ñi ngi sax ci bu ñu leen di dénoncer ne dañ koy junj rek bàyyi lañ ñàkk duñ ci génn mukk. kaddu dafa am, baat am na ñoo xam ne kaddu lañu am na ñoo xam ne baat lañu am. ñi am kaddu ci dëkk bi mooy ñu mel ni ñun kaddu rek lañu am. li ngay wax nit ñi bu leen neexee mën na leen concerné, bu leen neexee mën na leen concerné, parce que kum neex nga ne yilifoo ma. kon man ñun kaddu lañu am, waaye ñi am baat mooy ñi yilife nga xam ne buñ taxawoon tey ne dëkk bii bëggatuñ fee gis nangam loola dañ fi ñooñu ñu am kaddu. te gis nga lii di xew ci dëkk bi ñoom rek ñoo ko fi mën a jël ala kulli haal. mbokk yi wax dëgg yàlla am na loo xam ne metti na trop. dëkk boo xam ne nit ñi lekkuñ ba suur, naanuñ ba màndi, wodduwuñ, amuñ fuñ dëkk. fii may wax ak yéen nii am na nit ñoo xam ne ci biirum ndox lañ màggale te ñàkk ay moyens leen ko teg. fa ñu dëkk mënuñ faa jóge, amuñ faneen fuñ nekk, fañ nekk fees dell ko ndox.
ñenn ñi seen robinet tëj, ñenn ñi amuñu courant, jafe-jafe yooyu yëpp ay nit di ko dund ci dëkk bi. ba noppi nga mën a gis nit ñoo xam ne nee ñu dañoo màggal si ne ñu ay taalibe Cheikhul Khadim lañ. nga gis ko taxaw naan or moom ku ko man rek a koy takk, parce que kilo or 66 millions lay jar. kenn ci ñoom laa ko dégg ci kàddoom muy juróom-benn fukki millions ak juróom-benn mu ne benn kilo or moom lay jar. yow nga indi ci ay wëlisi or ñaata kilo nga indi ko kon yow ñaata ci ay centaine de millions moom nga indi ci or. nga dégg ku naan la man indi naa juróomi wëlis, kii naan la indi naa fukki wëlis, kii naan la indi naa fukki wëlis ak nangam. wëlis yëpp nga ñawlu ci ay yére. am na ci ñoom koo xam ne bañ ko laaj ba ko journaliste bi laajee ne ko dégg naa indi nga sax ba indi ay mbubbi 2 millions dana ko waawoo. dëkk boo xam ne kenn lekkut kenn naanut nga ne ci sa biir yi mbokk ñuy tawat mënuñoo faju. subhanallah la ilaha illallah. ci sa biir yi mbokk ñu xam ci ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, amaana buñ añee duñu reer. nga ne ci seen biir di indi ay walisi or, ay mbubbi 2 millions nga ñawlu ko, ñëw ci ay kii nga xam ne da ngay xëy suba ba ngoon di sol. boo solee col gi ngay sol oru boppam, waaw nga takk ba ne xujur mel ni kankaay yëri ni ko gars yi di wax ne xujur. communicateur traditionnel yi taxaw parce que yaa leen jële ci sow ba. communicateur traditionnel yooyu la topp yaa leen jële Ndakaaru indi leen ngir ñu di la joobee. seen liggéey la ñu def tooñuñ kenn, parce que yaa leen indi ngir ñu joobee la. ñu di la tagg nga yor jukkib xaalis, gars yi ay paquet la ñuy indaale parce que ci saak la ñuy dañuy dem ca banque ba débloqué ay centaine de millions indaale def ko ci saak. ñu naan la yaa mel nii di wala jur yaa fi def lii yaa fi def laa, dara nga fi defut. boo doon def dara da ngay fekk ña lott ci sa biiri mbokk nga taxawu leen bañ xam ne mbokk gi yaa ci gën, kenn bañ a waat sa alal. waaye yow bu sa mbokk tawatee xelam du dem ci yow parce que bu ñëwoon sa kër du la gis, visite bi lay fekk ci bunt bi. lii waxtaane nañ ko fii ba tey. visite lay fekk ci bunt ba, bu ne ko da nga am ak moom audience mu ne koo déedéet, mu ne ko koo mu audience du fi dugg. day dee day tawat ba faatu waaye du la teg bët. ne ci sa biir mbokk ñuy rafle lu nekk di dal mbokk yi nga di leen seetaan, waaye nga mën a toog communicateur traditionnel team la nga yor sa paquetu xaalis di dindi billet par billet, moo xam billet 5000 la moo xam billet 10 000 di joxe ba paquet ba jeex nga ñoddiwaat beneen paquet teppi. ñu naan la yaa fi def nangam di foofu dara, parce que li la yàlla wërsëgale boo ko jaaree woon fa nga ko war a jaaree loolu du ci am. gis nga mbokk yi li yàq deru yoon wi la yàq deru sëriñ bi la. noonu xamuñ lu ñu ci war a wax, parce que li ñu ciy wax it dañ ciy wax rek ngir waslu ci suñu xaq, waaye benn njariñ du ko ci am. parce que ay at a ngi nii mu di fi xew, at bu nekk danañ ci wax, waaye nun amuñu baat. boo ci waxee li nga ci wax du mujj fenn. léegi nag lim jur mooy li xew ren, maanaam lañ doon delloo si ndax benn nit dong kat moo doon jóge Ndakaaru bu ñëwee indi ay walisi orom ak walisi yéeram di solo ko summi ko, communicateur traditionnel yi wër ko di ko tagg, caméraman yi di caméra di jël di dugal ci réseau yi. nga indi say photographe ñu di la photo, boo wëlbati ko ñu photo, boo reyee ñu photo, boo joxañee ñu photo, loo def ñu photo, dugal la ci réseaux sociaux yi. kenn nit a ko fi doon def, waaye gis gi ñu gis ne ñu war a wax ak moom waxuñoo ak moom, ñu jàpp ne kon li muy def nii dara nekku ci ayul. loola moo tax tey jii yeneen i jigéen roy nañ ko ci. am na yeneen i jigéen yoo xam ne tey tabax nañ seen kër fii ci dëkk bi, màggal si nit ñëpp bi ñëw indi seen wëli si yére, indi seen wëli si or, ne kenn du ma ko dàq. nga xam ne dem nañ ba gone dëkk bi ñu déggee ñu ne diwa ngi fi, parce que ci réseaux sociaux yi la ñuy gisee lépp, ñoom ñëpp ñoom gone dëkk bi daw taxaw ci buntu këram di fa sibili muy jooy naan man xamul lu ma defal Serigne Touba ba mu fayee ma lii. subhanallah, loo ko defal. yàlla ñàlla musal. la ilaha illallah, subhanallah, allahu akbar. yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin.